di legui wax di monatumako legui dama lay wuré gis nga sa ciow sa xéer bi dañ ñi langal man ak yow essat balé abdoulaye wad aji ñu dem fa ma jappale di lo ñuus ba nga nek nit yew aji man duma nangu ngay salté gembe non lolu mako naw yow leer na ne la ñi la xam ñu ngi fi ñi wara wax ñu ngi fi mais waxu ñu lolu la yok fit xam nga ni ñom rangu ñi fekke wala ñi xam aji yow da nga yag mu ni ay fen li gëna bon nak ci fen ngay def moy sos ya ngi fatali ko jamono ba ngay fenal nan dama la invité sama soirée privée pour fay la 200,000 xam nga bobu xewago ciowal aji juddewul aji reglel bul ma yëngal nak lima gëna metti ci wax di moy sama deru Sénégal lu fi xew digënta fan yi ni ñu ci bari tek nañ seen bëtt ñu ci bari dégg nañ ko rawati na audio yi ni nga xamanté ñëpp dégg nañ ko mais gaay Sénégal xol barki alcorane karim bu yow kenn ku ci ne nga xol fi nga jëm gis na fi képp ku fi ñakati fu la xol même ku fi ray nit sax sa way xol kuñ fi convoquer ci walum ray nit wala leneen lo xamanté dañ la wara tej bul dem Sénégal justice am fi barki alcorane karim bay li dafa ñaaw pays bu melni Sénégal Macky Sall yaxal Sénégal Macky Sall toroxal na wa Sénégal Macky Sall voleur Sénégal amone Macky Sall jël nako tek ko nele ngir lan jël justice bi diko fowé melni lalo Moussa Fébéru Douss bay fi ni bay xolal nek fi mbam sax mo gën xolal nga nek fi jamono ji omde tenir xalé bu ndaw ray 14 personnes ci ay doulé kassé barki alcorane karim bay li dafa ñaaw ñukay protéger dikoy protéger li dafa ñaaw kuñ fi wowoti bul wuyu même bo ray nit bul wuyu